abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soppey alquraan yi yéen ñi nga xamee ni yéen ñuy topp ci Bidaayatul Xidma TV ak Taysirul Asir TV ñoo ngi leen di ziyaare di ñaan yàlla yal na yàlla defal jàmm di ñaanal Mawlana Cheikh Mor Diop yal na ko yàlla yokk yërmande ak njéggal di ñaanal suñu almudir al aam Cheikh Ahmadou Khayri Diop yal na ko yàlla gën a sàmm te gën ko dëgëral jataay bii nag ñu bëgg see waxtaane sëñ Mor Diop ka murabbi bi maanaa sëñ Mor Diop en tant que ab yarkat ngir waxtaane tomb bi nag mbokk yi faw ñu xam lan mooy yar bi sifatin amma mooy i'taa'u al-jismi wa ruux kullu ma yumkinu min al-jamaali wa kullu ma yumkinu min al-kamaal mooy ñu fexe ba yaramu doomu aadama ak ruuwam lépp lum aajowoo ci xeetu taar wala ak mat ñu jox ko ko waaye duñ bëggee wax yar ci wàllu njàngalem lislaam mooy waajal nit ki préparé ko ci mboolem wàll yi mu mat ci sëkk mu am ñu fexe ba nit ki ñi yar mu am pas-pas bu wér te dëgër digganteem ak boroomam waaye ñu fexe ba ay jikkoom nekk jikko yu rafet waaye ñu fexe ba xelam nekk xel mu mat sëkk waaye ñu fexe ba wér-gi-yaramam nekk wér-gi-yaram bu mat sëkk xam ne loolu lépp day defar jëfi ni doomu aadama waaye jëmmi nit ki ñuy yar xam ni lépp lu muy wax wala mu koy jëf day dëppook ni lislaam jàngale boroom xam-xam bi dañuy wax ni aw xeet aw askan mënta jëm ci kanam mukk lu dul askan woowu ab yar dafa nekk seen biir yar boo xamee ni day wommat askan woowu ngir ñu takkaayoo lépp lu baax waaye itam day tax askan woowu lépp loo xamee ni lu bon la ñu mën ko sori yar nag képp koy méccewoo na nga xam yaa ngi méccewoo bi gën ci métier yi ndax mooy métier yonent yi borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf am ay mbir yoo xamee ni mën na ko yàqal muy seytaane ak wàllu àddina wàllu bakkanam wàllu bànneexam ngir doomu aadama mën a mucc ci loolu yàlla dafa tànn ay ndawam
yónni leen ci ay jaamam ngir ñu mën a yar ñu mën a tàggat jaamam yi ba ñu mën a tegu yoonu siraatal mustaqim moo tax dafa nekk métier moo xamee ni moo gën a tedd ci métier ndax moo tax yàlla yónni yonent yi boo demee ci sootu baqara ci aaya 151 borom bi subhaanahu wa taala ma ngi fay wax ni kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun yàlla ni comme ni ñu yónnee woon ay ndaw la jiitu noonu lañ yónnee yonent bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn ko mu génn ci suñu biir jubluwaay bi lenn rek la mooy mu yar leen mooy tasgiya mooy fexe ba lépp lu rafet mu nekk ci ñun waaye lépp loo xamee ni safaa la mu dindi ko ci ñun kon nag lii dañuy yóbbe ci ñu xam métier mi nga xamee ni moom la Maulana Cheikh Mor Diop rahmatullahi alayhi doon métier woo muy jàngale yar sëñ Mor doo ko bëggee waxtaan en tant que yarkat faw nga wax fi nga xamee ni jaar na fi waaye loolu nga wax bi sifatin amma bi maanaam lépp lu doomu soxna di xam na ko jaar ci ay boroomi xam-xam ñoo xam ñu wóor seen xam-xam jàng ci ñoom ba lim am ci xam-xam lim war a am ci xam-xam mu xam ko ginnaaw bi mu jàngee ba xam li mu war a xam tàmbali nag di jàngale di yare dañuy xool depuis 1954 ba le 20 mai 2021 mu toll ci juróom benn fukki at ak juróom-ñaar lépp sëñ Mor da ko jeexal ci yar doomu jullit ñi ko day gis ni lu tolloog juróom benn fukki at lépp sëñ Mor da ko jeexal ci yar doomu jullit ñi léegi nag sëñ Mor naka la daan yare dafa am ñaari yar yoo xamee ni ñaari façon yar yoo xamee ni sëñ Mor daana ci yar ay dongam li ñu tuddee ak tarbiyatu bi suluk ak tarbiyatu bi tahfiz mooy yar ci doxalinam ci jëmmam ndax sëñ Mor ndeysaan doo ko xoolee ni ko yàlla binde foo jàkkaarloog moom rek gis hayba bi nga xam moom la yàlla def ci moom ci nam daan doxe nu ndànk li yàlla di wax ci alquran ni wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan xam ni doo ko masaan gis muy dox day temp ndànk lool rek ab yar la xam ni képp ku mu yar doo gisee sëñ bi ni mu mel rek yow loolu ab jàjj la ci yow waaye yar ci wàllu jikko loolu lu lislaam xam la ndax ulama u tarbiya dañuy wax ni ki ñuy yar ni mu mënee jeexitale ci melokaanu ki yar ki mooy ki koy yar jeexital bu mënu ko jëlee ci ay waxam te dañuy wax ni doomu aadama bu nekk dafa judd ala fitra mooy ci set wicc comme ni mu ñëwee ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma min mawludin illa wa yuladu ala fitratin salima amul kenn ku ganee jamono lu dul da ngaa ñëw set wicc alquran ni fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah kon da ngay gis ni
doomu aadama bi muy ñëw ci kaw suuf dafa ñëw set wicc xamul dara kon barab bi mu ñëw ni mu mel loolu mooy jeexital ci jikkooy ak doxalinu jëmm jooju moo tax dafa war ci yarkat bu nekk mu am jikko yu rafet jikko yu kawe ndax moom mooy royukaayu donga yi nga xamee ni ñoom lay yar te xale yi muy yar ci moom lañuy jëlee ay valeur ay doxalin ñu ngi koy jëlee ci ki nga xamee ni mooy yar moo tax moo wax léegi ni boroom xam-xam dañuy wax ni xale ni muy jëlee ni muy enregistré jikko yi ki nga xamee ni walla doxalin ki nga xam moo ko yar du ko mooy loolu du ko jëlee ci ay waxam sëñ Mor nag yàlla bindoon ko mu nekk jëmm joo xamee ni dafa melowoo jikko yu kawe lool loolu nag danañ ko leeral ci yii di ñëw bi si njëkk mooy sëñ Mor taqoo gim taqoo woon di jaamu borom bi subhaanahu wa taala xam ni waxtoom yépp guddi ak bëccëg daka daan dundale di ko jeexale ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala ci zikr ci jàng alquran di julli wala muy liir téere yi loolu nag melokaan woowu dafa jeexital ci képp koo xamee ni sëñ Mor yar na ko ba nopp ci moom amul kenn koo ciy gis muy sànq waxtu nga ñëw ci sëñ Mor ni nga xamee noonu la téye woon alquran alaaqa bi mu amoon ak alquran xam ni amul benn heure boo xamee ni da nga ñëw ci moom lu dul yaa ngi ko fekk mu yor téere borom bi subhaanahu wa taala xam ni saa bu jàngee ba tàmbalee bàqara ba àgg mina jinnati wa naas nga mu tàmbaliwaat xam ni amula ko benn waxtu jikko boobu nag xaala bi nga xamee ni ngay daanañ ci fekk sëñ Mor ni mu daan fonke alquran xaala boobu kadalik képp ku sëñ Mor yar ba nopp ci moom dañu gis ni ku fonk alquran lay doon ku fonk jàng alquran lay doon xam ni du ko amal wenn waxtu sëñ Mor danaan yare ci ci melokaan woowu waaye nga gis sëñ Mor bëgg gi mu bëggoon jàkk ak fonk gi mu ko fonkoon amul benn place bu muy rëdd muy daara lu dul dana rëdd sa wet ga jàkk sëñ Mor danaan wax naan jàkka ji dama ko defar ngir li ngeen di jàng ngeen koy jëfe ci jàkka ji xam ni amul benn dong boo xamee ni nekk na ci daara ji ba jóge fi man laa wax ni bis sàngam de sëñ Mor tardé na jàkka ji mooy nodd nañ te sëñ Mor ñëw sëñ Mor nga ñàkk a gis sa jàkka ji mooy sëñ Mor dafa tukki kon ku fonkoon jàkk la kon day gis ni jikko jooju mi ngi jàngal ñi muy yar ni képp koo xamee ni bëgg nga sa àllaaxira jag ak sa àddina jag mooy faw nga fonk jaamu yàlla faw nga fonk jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatu Munawwar njëkk muy yittewoo ay kër ak la sa aju jàkkale njëkk tabax ndax fa la ñuy defaree doomu aadama sëñ Mor nag ñi daan ñëw ci jàkk ji si la daan xamee donga bi farlu ak bi farluwul moo tax donga yëpp dañ daan yittewoo ngir sëñ Mor fekk leen ci biir jàkk ji moo tax képp kum yar da ku fonk jàkk ngay doon waaye sëñ Mor moom dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yar xam nga yàlla bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tagg ci wàccee boppam
fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik yàlla fa mi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suufeel gi muy suufeel boppam ak wàcce gi mu wàcce boppam sëñ Mor rek wàcce gi mu wàcce woon boppam loolu moom laa yakaadu yusaf ndax képp koo xamee ni ñëw nga ci daara ji gis ni mu tabaxee fi dong yi nekk ni mu taaroo nga gestu ñun la sëñ bi fii la dëkk ci sàkkit bii la dëkk wala ci tabax ba ci néeg bi la dëkk mooy loolu ab jàjj la da wane si moom ku wàccee woon boppam la ku suufeeloon boppam la moom sëñ Mor nga ñëw ci tabe gi nga xamee ni sëriñ bi tabe woon na ko man sëñ Mor moo ma yar damay wax ni yàgg na maa yu yónni ay ndimbal ni ma jëlal nga joxe ko sa maam diw ndax dama fi amoon sama maam bu nekk fii ci koñ bi sëñ Mor dama daan woo ni ma jëlal lii nga yóbbul ko sa maam léeg-léeg mu ma jëlal lii nga yóbbu ko kër diw sàngam loolu nag mi ngi ko daan gën a mën a def weeru koor du duggee day joxi ni noo xamee ni du ragal ñàkk ko tabe woon la moo tax tam képp koo xam ne sëñ Mor yar na ko da ngay gis jikkoy tabe boobu ak jikkoy wàccee sa bopp day nekk ci moom waaye ku néewoon ay wax la daawul wax lu dul loo xamee ni njariñ la te nag du wax mukk lu yoonam nekkul gis nga képp koo xamee ni dangaa togg ak sëriñ bi ngeen di waxtaan ba ci yàggatu nga bëgg a dugg ci mbiru wàllu àddina wàllu xew-xewu jamono wàllu actualité day gis ne day delluwaat sëgg ci jukkeem bi tàmbali jàng alquraanu karim ndax moom daanaka waxtaanam mooy daara alquran donga yi maa ngi fàttali ko benn bis am na ñaari kilifa yoo xamee ni jóge nañ ci koñ bi ñëw ci sëñ bi di ko laaj ci benn mbir ci benn jëmm ñëw ba ci sëñ Mor ni ko dañ lay laaj jëmm jooju lan nga xam ci moom ban daanelee seen kàddu sëñ Mor tontu leen waaye dafa jóg dugg ci biir néegam bàyyi leen fa tàmbali jàng alquraanu karim ndax ñooñ dañoo wax loo xamee ni amul leen benn njariñ moo tax képp koo xamee ni sëñ Mor yar na ko day gis ni jikko boobu képp ku sëñ Mor yar ba nopp ci moom jikko jooju day nekk ci moom waaye itam da ngay gis sëñ Mor ni mu daan yare ci melokaanam ni mu meloon kadaalika ay waxam des daan yar ndax loolu nag alquran moo njëkk a yare noonu borom bi subhaanahu wa taala doo demee ci sootul fussilat maa ngi fay wax ni képp koo xamee ni wax na nangam ak nangam am melokaan bii saa buy génn àddina malaaka yi danan ñëw ba ci moom ni ko bul ragal te bul jàq te na nga bég li la borom bi subhaanahu wa taala dig ci xéewalu aljana yi da nga dajeeg moom inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuwaaduun gis nga yow doo waxee ni yàlla mooy sama borom topp nga daal di jub xéewal yi ma wax léegi borom bi subhaanahu wa taala da la koy xéewal kon loolu day tax nit ki gën a fonk jub nga gisaat borom bi subhaanahu wa taala di waxaat ci beneen aaya ni képp koo xamee ni def nga benn lu baax am nga fukk yiw loolu day soññ nit ki ngi muy gën a góorgóorlu ci lu baax loolu nag sëñ Mor dafa jël méthode boobu daan ci yar ay dongam ndax ni mu tabaxalee donga yi
xam ni tabax nam gën a rafete noonu na leen ko tabaxale loolu day soññ dong bi mu xam ne li ko fi indi de nangam la mu góorgóorlu ngir li ko fi indi mu am ko Sëñ Mor ngir bañ kenn jàpp ni mënta mokkal alquran moo tax daan wax naan képp ku mokkal benn saar ci alquran mën nga mokkal kaamil bi yëpp loolu bépp dong bu ko dégg rek da nga man mokkal naa saar sàngam te sëñ bi neen képp ku mokkal benn saar mën nga mokkal téere bi yëpp loolu day tax dong bi gën a góorgóorlu ci jéemoom mokkal alquranul karim ndax man am na dong yoo xamee ni xel yu naqari lañ yoroon ay mag la mag ne nekk ay mag waaye saa bu ñu jàngee ba mbir mi métti ci ñoom mu jafe waaye duñ demaatee ci sëñ Mor ba waxtaan ak sëñ Mor duñ ñëwaatee dañuy gis dañuy gën a amaat beneen njàmbarte te noonu lañ def ba mokkal alquran te fi mu ne nii am na ñoo xam ne ñoo ngi yor daara yu mag ci réew mi te ñu naqari xel lañ woon mi ñu nekkee si daara ji sëñ Mor da daan soññu ñi muy yar ñu yittewoo leen fi indi lii xew ci bitti bañ leen a yitteel daana wax naan xew jamono xam nga dong day bëgg di dem tabaski di dem màggal waaye sëñ Mor daana wax naan képp ku dund ci yéen xew-xew bu mu bëgg a dem dana fa dem lu mu bëgg a fekkee dana ko fekk loolu da day tax nit ki moom li xew ci bitti du ko yitteel moom li tax mu ñëw si daara ji loolu moo koy yitteel sëñ Mor tam daana wax naan jamono de xamal na ma expérience bi nga xam moom laa am ci jamono amul lenn lu mën a jëriñ nit ki lu dul xam-xam moo tax man de du ma soññ wala may digle lenn lu dul sàkku xam-xam moo tax képp koo xamee ni yaa ngi sàkku xam-xam sëñ Mor moom da lay gën a soññ rek ngay gën a xuus ci xam-xam da lay gën a soññ ngay gën a xuus di gën a bëgg xam-xam saa boo bàyyi yaa bàyyil sa bopp ba pare daraan wax naan man duma yar nit ngir mu baax ndax loolu ñëpp ko man waaye man damay yar nit ngir mu nekk ku gën ndax fu mu mën a dem mu mën a nekk ab royukaay kon ci gàttal lii lenn la ci sëñ Mor ak ni mu daan yare ay xel ni njëkkante ci jëf yu baax ak jëfu yiw yi dafa bokk ci ndénkaane ak digle yi nga xamee ni suñu diine lislaam dañu ko jàngal xam ni diine lislaam saa bu saxee ci xolub jullit loolu moo koy yóbbu ci mu gaaw di jëf ju baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ci benn xadis boo xamee ni imaamu Tabari moo ko solo mu ni yàlla de am na aw nit woo xamee ni yàlla da leen a jagleel defal leen ay xéewal li manaafi al ibaad ngir ñu jëriñ jaam yi xam ni xéewal yooyu yàlla da koy bàyyeek ñoom di ko yokk fekk ñoo ngi ciy dimbali jaam yi waaye saa bu ñu téyee seen loxo walif ñuy dimbali jaam yi yàlla jël xéewal googu soppi ko jox ko ñeneen kon da ngay yëg ni xéewal lii tax muy sax mooy xéewal boobu faw jullit bi di ci jariñ jaamu yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala di wax ak jullit ñi ni ana kan mooy ki nga xamee ni mooy lebal yàlla nga yàlla nekkul ku ñàkk ban koy lebal waaye bi maanaam ana kan mooy jël alalam
def ko ci lu neex borom bi subhanahu wa taala yàlla dencal ko nangul ko fulal ko dencal ko du ëllëgee yawmal qiyaam borom bi subhanahu wa taala fay ko dugal ko aljanna man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifu te jël sa alal def ko ci lu neex borom bi subhanahu wa taala day tax borom bi subhanahu wa taala gën laa yokk ay xéewal waaye itam gën laa yokk ay martaba fii ci kaw suuf ak ëllëg yawmal qiyaam ndax saa booy jël sa alal di ci dimbali jaam yi da nga am wàccuwaay bu rëy ci xolu jaam yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni joxante leen ngir ngeen soppante ngeen bëggante kon da nga am wàccuwaay bu rëy ci xolu jaam yi waaye da nga am daraja bu kawe fa borom bi subhanahu wa taala moo tax dongay Taysiroul Assir ñoo ngi woo mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci goxu àddina bi biir Sénégal ak biti Sénégal ñoo ngi leen di woo ngir ñu dimbali daara Taysiroul Assir bu Serigne Mor Diop Ndar lépp loo xamee ni xeetu ndimbal la xam ni ab dongo da koy aajowoo képp bul xeeb dara lépp loo mën a am rek ñoo ngi lay woo ngir nga dimbali ci dongo yi moo xam ciment la moo xam fer la moo xam ay téere la moo xam koppar la kon mboolem jullit ñëpp ñoo ngi leen di woo di leen xamal nag ni le 23 février ñi génnee ci daara ji dañoo woote ab ziyaar ngir delloo njukkal sëriñ bi nga xam ne moo leen yar waaye itam dajale ay ndimbal jëme ko ci daara ji kon ñi nga xamee ni ñoo génnee ci daara Taysiroul Assir ñoo ngi woo defkati yu baax yëpp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ngir ñu indi seeni ndimbal ak seeni jàppale jëme ko ci daara Taysiroul bi sëñ Mor Diop wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di wax ni bis ba daan xew moo xew muy bisu alquran fan la xewee Ndar fan kër sëñ Mor Diop ren jii nag moo tombeek fanweeri at ñu koy def muy 1995 la woon ba 2025 muy fanweeri at ñañ ñoo koy def mooy mboolem mbokk taalibe yi nga xam ni mbokk jullit yi nga xam ni jaar nañ ci loxo Serigne Mor jànge alquran ñooñu ñoo ko doon delloo njukkal muy association taalibe yi nga xam ni ñoo jóg ngir dimbali daara ji waaye bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 23 février suñ ci accès nag am na programme yu ci am waaye ñu ngi ciy woo mbooleem jullit yi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bi ak li wër région yëpp di dundi alxuraan ñu di ci woote ngir dimbali daara ja ñu di ci woote ngir jàppale daara ja ndax ay ndongo yoo xam ne nekk nañ fa te ndongo xam ne ni yor ko diis na loolu moo tax ñu di ci woote ñu ngi ci woo mbooleem daayira yëpp mbooleem gox bi rawatina waa Ndar mi nga xam ne daara ji fii la sasoo ci Sordaga ndax sëñ moo daa waxoon Basiru mu ne daara ji man damaa jàng alxuraan waaye nag waa Ndar ñoom ñoo yor wàllu dundal yi fii ba pont ba day ñoom maa ngi ñoom a seq dund bi kon nag yéen Ndar bis bii seen bis la kon ñu ngi leen ciy woo di wax ni képp koo xam ne yaa ngi ci ñëw na nga indaale ndimbal ngoo xam ne mi ngi ayoo ci daara ji ndax daara ka soxla ndimbal daara diis na te kon nag sëriñu daara ku ko jàppale ci ku jàng alxuraan mu jël te alxuraan kat téere bi yàlla la te yàlla kat moo wax ne lii maa ko indi di ko sàmm kon képp koo xam ne jullit nga jàpp ci sàmm gi yow ci waxu ay yàlla jooju ci nga bokk ndax ki koy jàngale ki nga xam ne moom moo koy jox mooy yum jàngale kooku ñoom ñaar ñoo yem rawatina ki koy jox ndongo daara bi sëñ ma Cheikh yi daana wax ne ki ma jox ndongo de bu ma xamoon man koo fay ma fay ko kon nag ñu ngi leen ci wooyi ñëpp le 23 dimanche février incha allahu rabbi 9h lay commencé bañ jullee tisbaar ñu ngi ci woo mbokk taal bi yëpp. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax
ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partage vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf